الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba baax a baax di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ku wér mboolem ñi nga xamante ci dañu liggéey Serigne Touba noonu dañ koy ñaanale Serigne Abdou Khari Ndiaye di xalifab Serigne Darou Assane Ndiaye yàlla gudda fanam wéral ay ciram ba yéeneem ci liggéey Serigne Darou mu defee ko nu kawe njor noonu dañu ñaanale suñu xalifa bopp bi muy Serigne Ousmane Kane di xalifa Cheikh Massamba Kane yàlla yàggal ko fi lool te ànd ku wér ba yéeneem ci liggéey Cheikh Massamba Kane mu defee ko nu kawe njor noonu dañuy jël nuyoo bi yëpp teg ko ci jëwriñ ji muy Serigne Fallou Kane mu jotal ñu ko képp koo xamante ne si yaa ngi bokk ci kër Cheikh Massamba Kane radiyallahu taala anhu mu mel ne ku gis lii yaakaar naa ne du gan ci kër gi siyaar général boo xamante ni si la waa ka Cheikh Massamba Kane dees na ko siyaaree chaque année sëñ Darou Assane Ndiaye mu mel ne ki ko fi nekkal moom muy sëñ Ousmane Kane mooy xalifa Cheikh Massamba Kane jamono bii moo jug ànd ak njaboot gi bëgg a siyaare sëñ Abdou Khari Ndiaye mu sëñ Ousmane Ndiaye am sëñ Darou Assane Ndiaye mu mel ne ñi ngi teew ci kanamu njaboot gi yëpp ndax te moom xalifa bi sëñ Ousmane Kane mi ngi toog porte parole bi ki nga xam ne mooy yor kàddu kër gi muy sëñ Cheikh Mbacke Kane mi ngi toog daayira Ahibahi Cheikh Massamba Kane bi féete Touba kon nag moom dañuy njëkk a jox mu nuyu mbooloo mi leeral ci siyaar bi njëlbeen gi ak fii muy egg si tey kon sëñ Xaadim Kane bismillah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Gora ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar waaye di rafetlu bu baax kàddu yi di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér naka noonu it ñi ngi ñaanal bu baax sëriñ Abdou Khadri Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Darou Assane sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu eggale yéene ak naal yi ak mboolem njabootu sëñ Darou Assane gi yëpp di ñaanal bu baax xalifa sëriñ Massamba Kane sëriñ Ousmane Kane sun borom oyofal yan bi ci kawam ba mu eggale yéene yi ak naal yi ak mboolem rakkam yëpp sëñ Gora comme ni nga ko waxee rek siyaar bi nag njabootu sëñ Massamba gi ñoo ko baaxoo amal at mu ne ren ji nag mu dëppoo ak le 18 janvier ñu dajaloo fii ci kër sëñ Ousmane Kane ngir ànd ak njaboot gi sëñ Ousmane ànd ak rakkam sëriñ Cheikh Mbacke Kane mi nga xam ne mooy rek kàddu njaboot gi ak sëriñ Modou Kane Baye xeewal ak mboolem njabootu sëñ Massamba gi yëpp ngir ñu dem ziare ji Cheikh Abdoul Khadri Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye di wax ne nag siyaar nag moom kenn ku ne xam ne taarix la ci yoonu murit ci ab taalibe ak sëriñam waaye itam taarix la itam ci sëñ Massamba Kane ak sëñ Darou Assane Ndiaye ndax sëñ Massamba ku xam sëñ Darou Assane Ndiaye rek xam nga yitteem ak mbiram mu kawe ak pas-pasam loolu nag diiru bi mu fi jógee ak njabootu boppam ci lañ nekkoon di ay doomam ba yàlla dogal ñu jógee fi ay sëtam nekk fi yàlla dogal sëñ Ousmane nekk ca bopp ba ànd ak i rakkam at mu jot ñu baaxoo ko amal nga xam ne fii la ñuy dajaloo déparé fi dem kër sëñ Abdou Khadri Ndiaye dajale li ñu am jébbal ko xalifa ba buñ fa jógee itam ñëwaat fii sànnante ay kaddu soññante ñaaxante daal di ñaanalante ba yeneen jëmmi jamono kon nag xëy na nag jëmmi sëñ Massamba ak taarixam ak digganteem ak sëñ Darou Assane Ndiaye moom kooku moom dañuy bàyyi ba egg ca kër sëñ Abdou Khadri su ko defee kilifa ya nga xam ne sëñ Ousmane dana fi jógee ànd ak i rakkam dem fekk sëñ Abdou di ko teeru moom ak i rakkam su ko defee danañ fa jàllalante ay kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo lay doon yoo xam ne diggante sëriñ ak taalibe la waaye itam diggante kóllëre goo xam ne dafa doxoon ci seen diggante ñoom loolu mooy mbir mi kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax di sant mboolem ñi fi teew ñëpp di wax ne daal ñi ngi en direct fii ci kër sëñ Ousmane Kane ak waa daayira Ahibahi Cheikh Massamba Kane ci njiital sëriñ Xaadim Kane waaye itam ak mboolem daayira bi yëpp di wax ne kilifa yëpp a ngi nii toog rek amaat yëg-yëg bu rëy ci suñu diggante ak sëñ Darou Assane ndax lépp lu ñu am rek sëñ Darou Assane moom moo ñu ko may te sëñ Darou Assane genn garab la woon ci biir garab yi Serigne Touba yi suñ borom def mu sëñ Touba di ko suuxat mu meññi ñun nag ñu bokk ci ñi mu meññ ndax njabootuk sëñ Massamba Kane lépp lu mu am rek sëñ Darou Assane moo tax mu am ko kon te siyaar itam day cosaan ci taarixu taalibe ak sëriñam comme ni ma ko waxee ci jabaar ba rek loolu daal moom tey yëg-yëg bi ñu am mooy mbégte te xam ne sëriñ ab taalibe mooy siyaar ji ab sëriñam rek ànd ak itam ay jëwriñam kon loolu rek mooy taarix bi comme oto yi ñëw na te kilifa yi dañoo bëgg a jug dañoo bëgg a dem foofu noonu ca dëkk ba kon nañ ànd ak ñoom rek suñ Gora suñu eggee mboolem li farus yëpp des na ko génnee kon ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax
waaw kon boog ngeen teewlu ko bu baax a baax rek fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew Asna Khadim di site internet bu am solo di liggéey Serigne Touba nekk fii ci Touba Darou Khoudoss moom dañu àndal liggéey bi nii li ko tàmbalee fii ci kër Serigne Ousmane Kane ba ci kër xalifa bi Cheikh Darou Assane Ndiaye muy Serigne Abdou Khadir Ndiaye lépp dees na la ko ci amal incha allahu taala. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. مفاتيح الغيوبات خوف كفيل مجير ظاهر سند كنز المساكين مناه المرامات عون حليم نقي نازع خصم حمى الأرامل دفاع الرسيلات منير دين إله الناس رافعه قديم خير الورى نافي الضلالات من زاره لهدى أو زاره لندى آب بما رام من خير الخطيئات من خير النسيئات باع بخسر من جاءه لاعتداء أو أضاق به باع بخسر وخم وعقوبات لله
قد سرته لا خيره أربي إذ ليس سيرة هند بهواجاتي وهمتي شكر رب لا شريك له جل له الأرضون كسماواتي لأنه جل يعطيني المنى كرما ويسر العيب في كل ساعة أتيتك اليوم ضيفا أطلبا رضا رب البرايا الذي يعلي المقامات أتيتك اليوم ضيفا أطلبا رضا رب البرايا الذي يعلي المقامات خرايا يا ثقتي خرايا يا ثقتي خرايا يا ثقتي رضوانه أبدا بخير سخط وتوبيخ وآفات جزاك ربك يا شيخي ويا سندي خير ملازي وعزي كل أوقاتي جزاك ربك يا خادي هوائج من يغدو إليك بخير تستكاياتي جزاك ربك ما يحبطك الفضلاء به بجاه سنا يوم الخصومات جزاك ربك خيرا هنا وخدا عن محمد المصطفى خير البريات سيدنا أحمد المحمود في أبد صلى عليه الذي يعطي بمنات الجواب بسم الله الرحمن الرحيم جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له قد بدا الكتمان والعلم فاعلم بأني راض عنك مطلب أن جاك الفوز في الدارين والمكن ولا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن ولا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يزل ولا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ورضي الله عن شيخنا وقربتنا ورجائنا الشيخ عبد القادر جاي أطال الله عمره وبقاءه وأيده وأبقاه لنا آمين بجاهه ورحمة الله تعالى وبركاته. Serigne Abdou Khadim Ndiaye yow mi toogee jataayu Cheikh Assane Ndiaye te yal na yàgg noo ngi lay nuyoo ba gën a sell te di la siyaare nuyoo bi jóge ci Serigne Ousmane Kane nuyoo bi jóge ci Serigne Ousmane Kane mi fi toogal Serigne Massamba Kane mu àndoon ak njabootam di la ndokkeel si di la siyaar ci bis bi nga xam ne suñ bisu bopp la ndax li tax muy suñ bisu bopp bis bi ngir yàlla la ngir yanante bi ak Serigne Touba ak Cheikh Darou Assane Ndiaye te Cheikh Darou Assane Ndiaye Serigne Massamba Kane Serigne Massamba Kane ba mu jógee di sàkku ji ngërëmul sun borom nee na booba ñaar fukki at la ba mu gisee ak Serigne Touba Serigne Touba ne ko foo jógee mu ne ko Njaambur mu ne ko ca fan mu ne ko Këneen njekki naan mu ne ko noo def ak Mor Assane mu ne ko Mor Assane suusam dëkk Gumba Fanjaay sa bàyyi ko moom mu ne ko Mor Assane yor sa ndigal
na nga dellu ca moom bu la gërëmee yàlla dana la gërëm yonent bi gërëm la ma gërëm la képp ku baax gërëm la sëriñ Massamba wàññeekuwaat dellu si waat ci sëñ Daaru Asan naka kat sëñ Touba yow la ma booleel nee na ma boo ma gërëmee yàlla dana ma gërëm yonent bi gërëm ma képp ku baax gërëm ma ñeent ngërëm yooyu nag bu sama rooga dëgg waddul fas laa ko fi yéene am nee na kare ba muy dem ba mu tàggoo way juróom ba na am mbaam la war sëf ca dugub joo xam ne nii moo ko bayoon saaku ba të fees mu nattaay àndaar ca asaka ja bàyyam jox ko mu dolli ko ja sëf ko ja mbaam ma dem fekk sëñ Daaru ba mu jubee dëkk ba wàccee saaku ba sëñ Daaru ñëw ubbi saaku bi di jeqal bi pepp mi ba mu yàgg mu ne ko Massamba mu ne ko dugub ji nu mu demee mu ne ko dugub ji de maa ko bayoon mu ne ko lépp mu ne ko waaw dama ko bojj ba noppi nag saaku bi da feesut ma jël ci asaka ja mottali ko ca mu ne xam nga ñaar nu mu toll mu ne ko war naa toll ci naa ngi àndaar de mu ne leen ma foofu àndaar ñu nat la tolloon ci asaka ja ba mu toll noonu mu ne ko Massamba ku lekk addiya du lekk asaka pepp mi moom wax fii bi nga ak la ma pepp mi wax ne lu weex a ngi ci ñu génnee loola foofu la sëriñ Massamba laxasaayoo mu yebal ko ci kër sëñ Ibra Ngóore Njaay defe naa moo doon jëwriñ ja moo doon jëwriñam nee na mu yebal ko mu fanaan foofa mu fanaan fa bët seen mu ñëw di ko nuyu si bi di ko nuyu si mu ne ko Massamba mu natt ko ci alxuraanam mu wax ko fa mu fa toll mu natt ko ci xam-xam mu wax ko fa mu ko toll mu ne ko baax na defal ba suba te suba nee na ma ñëw nuyu waa sëriñ Daaru mu bind aw kayit jox ma wax ma li ma war a jël ci waxaf ci alxuraan ak li ma war a naafila ak li ma war a sikkar nee na mu boole loola nekk ca loolu ba keroog ba mu koy yeewee ne ko Massamba li nga doon sàkku am nga ko na nga dellu keneen mu dellu keneen njëkk naan ba mu demee fekk fa ñoo xam ne ni ay kilifa lañ ci moom ndax baayam neew na ay rakki baayam a fa nekk te ñoo ko mag mu wàññee xëy na dëkk ba nam ko bëggee amee wu ko ni la daloon sëñ Daaru ca njare ju jëkk ja rek dal ko sëñ Daaru na ko na nga dem keneen àll boo demee ca dëkk ba na nga jublu penku ba dox nangami meetar foofu mooy dal ba mu dikkee mu di najaayam jay moomoon dëkk ba maam Moustapha Kane man de fii la ba sëñ Daaru yebal nee na naa dikk keneen àll sanc fi waaye bu ma dalaat keneen jekk naan nee na bu ma dikkee ba dëkk naa jublu penku dox nangami jéego sanc foofu mu ne ko sëñ Daaru du nit fee mu la sanc foofu de sa baay bi muy jóg ci dëkk bi delluwaat keneen jekk naan fii la dëkkoon sëñ Daaru lu ko xamal loolu sëñ Daaru moom de du nit loolaa waral mu ne ko nga tudd ak Daaru muy suñu Daaru googu mooy Daaru googu ci kër àll sëñ Massamba Kane sanc foofa ak Daaroom la ko ñaan nga ko sëñ Daaru joxoon mu suul ko fa sëñ Daaru na ko danaa la fa fekk jam ko waxoon nag fekk na ko fa ndax xam naa li sëñ Daaru yu séddale kenn ëpp lu ci sëñ Massamba ndax loolee di arrondissement Koki tolloon nay jamono ku fa du sëñ Massaxeen Mbay sëñ Massamba la fa hôpital bi te loolu lépp ci barke bi sëriñ Daaru la kon de googee na sëriñ bi noo ngi koy feddali te bëgg ngeen jàppal nu ko comme jataay bi dafa xat te toogaay yu yàgg yi te amuñu ko te sëñ Ibrahima mii dafa am feneen fu mu war a demaat ndax am na ñeneen ñu koy xaaraat loolu rek lañ ci doon xawal a leeral tuuti waaye noo ngi xam ne fa sëñ Massamba Kane nekkoon ba bis naka tey jii foofee la ñu nekk yàlla dogal na sëñ Massamba Kane képp kum jur sëñ Daaru Asan kër sëñ Daaru Asan la joxoon ba mu dajeeg sëñ Modou Moustapha dafa ne ko man na sa baay sëñ Touba la ma sëñ Touba sa baay la ma booleeloon moo tax maa ku ma jur rek ci gannaaw ko sëñ Daaru lañ nekk waaye danaa la tudde doom séddale doom tudde ko baay sëñ Modou mu daw séddoo ko sama baay nag da doon dox yin woo xam ne ñëpp foogoon nañ ne waa ko sëñ Daaru sëriñam ndax kenn ku ne ci kër sëñ Daaru def nga ne sa morom ay sëriñam ñu bari foogoon nañ sëñ Ousmane sëriñam ñii foog ne sëñ Baye Fall sëriñam ñii foog ne Maam Moor moom tudde Maam Moor sama rakk mooy sëriñam ndax moom noonu la ndax xam ne lu mu am sëñ Daaru ko may moo tax noonu la doxe man mii kasaalika naka noonu Daaru Xudoos laa féete waaye xam naa lu ma am sëñ Daaru Asan ma ko may waa Daaru Xudoos mi xam nañ loolu su ma demee naa man kat fii samay li am dama ko fi andaale ndax lu ma am sëñ Daaru kon noo ngi ñaan yàlla ak yonent bi sëñ Ousmane nee na mi ngi ñaan sëñ Abdou Sow fan yàlla na gudd lool sëñ Ousmane mi aw fanam gudd lool mboole ñu topp ci yéen seeni fan gudd te luñ man ren ba nga dëgg ak ren nag siyaar bi andi nañ fi ñeent fukki junni te xeeb ko lool ak fukki saako ceeb ak saako suukar ak fukki kanet
ak fanweeri butéeli paquet yi butéeli ndox jàppe ko ci liggéey bi nga xam ne waa daayira bi ñoo koy liggéey Cheikh Darou Assane tey ñaan ngeen ñaanal nu bu déwénee ñu mën lu ko ëpp xeeb nañ ko ndax lépp lu fa waay def rek sëñ Ousmane nee na moom ko lañ ko defal kon noo ngi leen sant leen gën te di leen balwaq te di leen siyaar ngeen jéggal ma nag ci kàddu yi ndax dañ koo waajaloon jërëjëf. kon sëñ Abdou Khadir nee na ay cantam jiitu na tey noonu tàmbalee ko wan ca maam ya di sëriñ Masamba ak sëriñ Darou Assane seen ànd bu rafet boobee ak kóllëre ga ak kóolute ga ci noonu ko sëriñ Cheikh Mbacke kan nettilee ci lim ci jotaay bi mën a jël ni ëpp na loolu kon ca ànd boobee ak gannaaw sëñ Masamba kan njabootuk sëñ Masamba kan ni ko sëñ Cheikh Mbacke leerale niñ ànde woon ak njabootuk sëñ Darou Assane ànd bu rafet ba mu agsi ci mag ñi di sëti sëñ Darou Assane yi te sëñ Abdou mi wuutu leen fi tey lépp di rafet te jotaayu tey bii di firndeel loolu yi may wax lépp ndax lépp loo xam ne dañ koy nettali démb te mënoo caa wane lenn tey daanaka rek xawu la jara nettali waaye jotaay bii ak jotaay yi ko jiitu ma teewe ko kon daanaka wax daa munte ñàkk waaye jotaay bi daanaka wane na lépp ànd bu rafet bii fi jamono ji toll ci xat-xat ngeen ànd nii góor ak jigéen mag ak ndaw ak Pastef bi ngeen fi indi loolu feeñal na bu baax a baax diggante sëñ Masamba Kane ak sëñ Darou Assane te noonu rek la mën a mel nag ndax lépp loo xam ne dafa jaare ci sëñ Touba radiyallahu anhu lu sëñ Touba fas loolu rek lay demee du fecc ko mukk xëy na nit ki moom mën naa fasal boppam mu fecc ku wala pas-pas ba yolam waaye li sëñ Touba fas kon loolu du fecc ku du yolam loolu nag moo feeñ ci diggante sëñ Darou Assane ak sëñ Masamba Kane kon sëñ bi nee na nu bokk sant suñ borom bu baax a baax ci Pastef bii ngeen xam ni téye ngeen ko sàmm ko ba tey wóor nañu ni képp ko xolam leer ba saa ira nekk ci da nga xam ni wóor na leen tey jii sëñ Masamba Kane bég na xolam sedd na gërëm na sëñ Darou Assane noonu sëñ Touba noonu te loolu rek la ñuy sàkku seen mbégte rek la ñuy sàkku waaye jotaay bii moom amul sikk ni sëñ Masamba Kane gërëm na ko xolam sedd na gërëm na njaboot gi ci lii ñu def sëñ Darou Assane noonu sëñ Touba noonu ma leen boole woon kon sëñ bi nee na mi ngi sant jëf ji di ko gërëm xolam sedd na ci guyu mi ngi leen di ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala ak fu ngeen mënoon di àgg ci ay darajay saahir ak baatin yàlla mi dul jeexal tey yokk tey dolli lu ko neex yàlla na leen dolli ay daraja yàlla na leen dolli gudd fan yàlla na leen dolli wér yàlla na dolli wërsëg yi yàlla na dolli jubóo gi ak déggoo gi ak bëgg gi lu baax ba nu bokk ca ña nga xam ni suñ lépp suñ tajeeg suñ borom radiyallahu anhum wardu anhu jimbax daan bokk ca ña nga xam ni dañ ko jëflanteeg moom jëflante ko suñuy kilifa sëñ bi sant na bu baax a baax cant yi jaar ci sëñ Moustapha mii nga xam ni mooy jëwriñam ci lépp cant gi nag mu ànd ko ak njabootu sëñ Darou Assane gépp kon gannaaw waxtu bi dafa xat rek sëñ bi daal sant na jëf ji kawe na njort Pastef la waaye jamono ji fi mu toll ak lim bi nga wax ni andi ngeen ko fi wax dëgg yàlla tudd lii bu doon ñeent fukki junni rek day mat sëkk wala mu ëpp rawatina nag ngeen boole ci tonub ceeb ak ndox yi nga wax ak boisson yi nga wax yëpp rek kon mel na ne màggal gi def ngeen ko yal na leen yàlla fay yoolub kenn ku ne ci yéen mel ni bis bi moo ko taxawu def lépp jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha mooy ziyaara ji sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nekk xalifa Cheikh Darou Assane Ndiaye ñu ànd ak suñu xalifa sëriñ Ousmane Kane mi fi nekkal Cheikh Massamba Kane
ngir gën a feddali suñu kóllëre ci kër waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye moo ñu fi indi tey moo tax ñu def mobilisation bu mag ànd ak waa kër sëñ Massamba Kane yëpp ñëw teew fi pour ziyaare si sëñ Abdou Khadir Ndiaye gën a feddali suñu kóllëre ak suñu jébbal ci moom moo ñu fi indi tey. daayira bi mën naa ne ci suñu ay maam la commencé ci maam Massamba ba ci suñu ay baay ba tey ñun xale yi ñu yor ko kilifa yi daan doxalee rek waaw ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax ndax yàlla at bu jotee rek mi ngi ci may ndam yu kawe ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax di ñaan at mu jot rek mu gën a yokk. am na changement yu rëy ndax yaakaar naa suñu mag yi biñ ñu ko joxee ñun ñëwaat nañ fee fi ñu yemoon ñun yeggale nañ fu ko raw ndax ñu ngi ci gis ay résultats yu baax a baax ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax. waaw bii moom soxna yi moom macha allah ay jàmbaar lañ xale yëpp ay jàmbaar lañ ñun ñëpp ñooy yëkkatindoo di tegandoo dañoo doon benn rek ndax lépp loo gis rek faaw ñuy bokk liggéey bi di yëkkatindoo di tegandoo ñun ñëpp nag loolu lañ booloo moo tax xale jigéen ñi moom macha allah ay jàmbaar lañu ay xale lañ mais ay jàmbaar lañu. waaw di leen gën a soññiwaat rek ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne jeexagul màggal gaa ngi ñëw. incha allah bu ko defee ñu gën cee pësteef rek gën a taqaal laxasaay incha allah. waaw jërëjëf sëñ Gora asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di nuyu sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nu fekk si tey dëgg yàlla di nuyu jëw sëñ Abdou Khadir Ndiaye di ko nuyu lu baree te di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam di ñaanal sëñ Ousmane Kane mi ngi koy doon jébal daayira bi ak njabootam njabootu sëñ Massamba Xayta gépp ñu ngi ñaanal sëñ Abdou Khadir yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal sëñ Ousmane Kane yàlla na yàgg jiite lii nu yàgg koo fekk si di sant nag di gërëm nag di xam ne mbir mi moom fi nu ko siiru woon yàgg kawe na sunu njort noo ngi ñaan daal bisu lin man ren bu diwi ne yàlla nañ mel lu ko duubal di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke porte-parole nu kër gi di ñaanal mboolem waa kër Mama Samba di ñaanal jigéen ñi itam di ñaanal góor ñi di ñaanal ñëpp di ñaan ci Pastef bi ndax Pastef bi kat wax dëgg yàlla moom dong moo indi lii lépp kon nag yàlla na yàlla fi defal nu jàmm defal nu xéewal ban mën a jëfal sëñ Darou Assane noo ngi sant ñëpp di gërëm nag ñëpp di gërëm sëñ Abdou Khadir Ndiaye bu baax a baax ndax di gërëm itam sëñ Fallou wax dëgg yàlla ci décor gu rëy gi ma nga xam ne moom la nu décoré noo ngi koy sant di ko gërëm di gërëm sëñ Fallou Ndiaye bu baax a baax di sant ñëpp nag di sant waa gone yi góor ñi di sant jigéen ñi di sant xale yi di sant ñëpp nag yàlla na yàlla defal jàmm fekke ko te tal ko tàmbali ci bis bi bismillahi rahmaani yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin te góorgóor ndax bis bi day doog a door waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal te di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax ne macha allah taxawaay bi am na solo di am contentement bu baax a baax ci lii ñi nga xam ne ñu ngi koy doxal at mu jot di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu yàgg koo fekke yàgg man yàgg tal mu nekk tamit lu neex nag si xol macha allah ku xam sëñ Darou Assane Ndiaye xam ko sëñ Massamba ndax sëñ Massamba kat ku ne xam ne buntam ci sëñ Touba que sëñ Darou Assane Ndiaye la ñu nit di ay sëtam bokk ci moom ñu feddali kóllëre mooy indi li ñu moom muy suñu doole ak suñu am lépp ngir taxawu bis bi nga xam ne moom lañ jëm muy màgg sëñ Darou Assane Ndiaye di nga xam ne le 20 incha allah lay doon ñu nag indi suñu njébbalu daayra macha allah ñu koy def at mu jot na gën a dàq mais bii moom dafa rawati macha allah di jaajëfal sëñ Abdou Khadir Ndiaye bu baax ak sëñ Ousmane Kane ñi nga xam ne ñooy xalifa yi ñu ànd ak ñun teete ñu macha allah ba ñu mën a agsi fii ñu ngi leen di jaajëfal bu baax bis bi moom am nañ ci contentement bu baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ju yàgg fekke yàgg man yàggatal di ñaan suñu borom tamitam lii fi nekk di mbas mi mu jógee feek jàmm salaam ba activités yi nga xam ne ñu ko doon mëne ñu mën koo gën a continuer ndax lii ku ne xam ne amul woon daaw te gis nga ren bi mu amaatee dafa gën a neex kon yàlla suñu borom def muy am at mu jot ñuy fekke di tal sëriñ Gora macha allah sëñ Massamba Kane waneti na ne buddu kër sëñ Touba kër sëñ Darou Assane Ndiaye la macha allah ñoom it ñu nangul ñu ko bu baax a baax accueil bi bernde yi lépp si biir macha allah amuñu fayam ndax daara bi buñ commencé di ñëw nii maanaam mën na ne ci 4 ans 5 ans 6 ans yooyu à peu près ci lañ toll te at bi mu njëkkee commencé ñun café la njëkk a commencé ñun sachet ndox dem na tey jii ba defal ñu ay reer macha allah muy mbégte ak fierté ndax ku wax gan rek wax teral wax ganale macha allah mu ñuy ganale café ndox reer yi sax ñëpp a ngi xewlu ci biir macha allah ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom it dafa bëgg lu tax ci Mama Samba Kane ñoom dañoo yàgg
maanaam ay sëriñ ak taalibe la mais boo dëkkee ci kër gi day mel ne loolu amu fi dañuy def comme ne seen bopp macha allah. ñooy nuyu ñëpp di ziare ñëpp di nuyu ki ñu fekk ci kër gi Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalifa Serigne Dar Assane Ndiaye di nuyu njabootu Serigne Dar Assane Ndiaye gépp di teg Serigne Ousmane Kane mi nga xam ne mooy suñu xalifa leen ñaanal fanu gudd lool di ànd wér di wax ne kontaan nañ trop ci bisu tay bi vraiment dañoo kontaan trop parce que bis bi fi mu egg ñun kawe na suñu njort trop ñuy ñaan daal lépp loo xam ne def nañ ko fi ren yàlla nañ ko man déwén di ñaan Serigne Ousmane mi nga xam ne mooy suñu njiit yàlla suñu borom may ko fanu gudd lool di ànd wér ba lépp li nga xam ne yéen na ko ci kër Serigne Dar Assane Ndiaye rek suñu borom eggale ko di ñaanal njaboot ñëpp di ñaanal daayira ahbaabi Cheikh Massamba xam ne seen taxawaay kat gis nañ ko Touba Dakar fu waay nekk rek la nga mën sa dool ak sa kàttan indi nga ko ngir jëmmi Serigne Dar Assane ak bis bi ñu jëm di ñaan rek yàlla nañ ci duggee bismillahir rahmanir rahim génn ak alhamdulillahi rabbil alamin ñu yàgg ko def ay at yu bëree nag te ànd koog suñu jëwriñ jëri Serigne Ousmane ak képp ku saxu ci Serigne Massamba ñi ngi sant bu baax daal di sant waa kër Serigne Dar Assane Ndiaye te xam ne ñun moom suñu diggante ñun dañoo paas ay taalibe dañ koo paas ñun doom nañ ci kër gi loolu moom suñu borom a ko def suñu mbokk ak Serigne Dar Assane Ndiaye dafa jiitu taalibe bi nga xam ne am na suñu diggante ak moom kon loolu daa mel ne leer na ñëpp daal ñi ñaan daal lu ñu fi indi ren bu déwénee yàlla nañ am lu ko suñu borom defal ñu kàttan ak wér man dañ fekke lépp ci barke Serigne Dar Assane Ndiaye borom bis bi nag. Asnaa Xadim wax dëgg yàlla seen taxawaay ci bis bi rafet na ñu ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Touba li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla na leen ci Serigne Touba àggale ci doole Serigne Touba di wax ne rek nii la ñu abonné ci site internet bi gën koo dooleel ndax liggéey Serigne Touba kat ku koy def murid yi war nañ cee jàpp Asnaa Xadim gis nañ leen foofu rek dañ nekk ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak xéewal ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf.